في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على حبيبه محمد بن عبد الله السراج المنير الداعي إلى الحق بإذن ربه، وعلى آله وأصحابه أجمعين. مكي جناو بن لنيو نيو الإسلام خميني مي تولو تي تاغو دي غانغو شير تي نون دي غانغو بري نديرو دي بان غان غو خميني لمو لاك تي يو بن وير لاك كو دوينك سك رك شرفا وفخرا وعزا وكرما مودي تي لا القران واتش لول رك دينك ci bir lolou nak yalla dexen ci guddi go xamé ni mo gën jounay wér te moy laylatul qadr da naka yenente bi jangale nako aishatu sohna moko netali muni kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala al-ashr shadda mizrahu wa ahya laylahu wa ayqa wa ahlahu nena dafa dan tak toubay moy chevet ceinture dundal goudi gi yewa keram ngir nu jamu ci yalla lafdu timmi yi nena mom kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha deug def affaire gor gor lu reey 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 waye nak fukki fan yu mujjii mom yamalewu kak lenn li mu ci daan def ci jaxetu jamu yalla ma sub ko yeme ci ben wer yenente bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni laylatul qadr da ngeen ke nap ci fukki fan yu mujjii ci ramadan mom dal bu fekke ni beug nga nopal sa bop defal guddii wéru kor yépp mu nekk ramadan waaye nag moom moo wax ni nanu ko napp ci yu tool yi yu tool yi nag war nan ko mën a xam benn hiya laylatu ixda wa ishrin min al ashr al awaxir mu nekk ci ñaar fukki fan ak benn ci fukki fan yu mujj yi mbaa mu nekk ñaar fukki fan ak ñett ci fan yu mujj yi mbaa mu nekk ñaar fukki fan ak juróom ci fukki fan yu mujj yi mbaa mu nekk ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci fukki fan yu mujj yi mbaa mu nekk ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci fukki fan yu mujj yi mooy yu tool yi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko màggal lool di ci jaamu yàlla def ko jaati jàpp mbokk yi nanu ci bàyyi xel bu baax soxna aïcha laajoon na sallallahu alayhi wa sallam ni ko bu fekkee ni yaakaar naa ni tey jii la guddi laylatul qadr lu ma ciy ñaan mu jox ko ñaan bu gàtt bu ñëpp mën allahumma innaka afuwum tuhibbu al afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbu al'afwa fa'fu anni yalla yay bol njegal te beug nga ko sakku ci yow njegal yalla ma ngay jegalu balma boko mënul wax ci arab nga wax ket sa li nga ndam amna nak ni ci yok karim benen riwaya ni leen ci bala allahumma innaka afuwun karimun tuhibbu al'afwa fa'fu anni li ka ñaareel mooy zakatul fitri génne asaka mburum koor waxtoom mi ngi jot ndax dafa am asaka mburum koor lu muy jëriñ ci doomu aadama
dañ ci xam dara légui waye asakati bopam mo am importance bu lenn yamul gannaaw julli wala yalla fu mu tudde julli tudde fa asaka wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiu ar-rasula la'allakum turhamun na ngeen taxawal julli jurom te di joxe asaka top rasulullah ngir yalla yereb len waye batu asaka daf kay maye dedet al aq yalla la yalla mi la jox alal dafa am ci sa alal aq sante la ni la joxel maka ni nga xamé ni ñoko yeyo te ñoñu yalla tuddu len ci alquran innamas sadaqatu للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله لان بوغن دي ген اسكا نغن لن كو جخ موتاخ مو وقتي سوره توبه خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم ان صلواتك سكن لهم والله سميع عليم سونو بروم نانا جنل جلال تي سن علال مو دون سرخ جلال تي سن علال مو نيك لو خامي ني بونكو генي دانا لين لابال دانا سيكل سن علال دانا كا باركل تي سيدنا محمد بونو جوخي نيت ني جوخي سن اسكا بو نوبي مو خام اسكا مباي لا مو خام اسكا جور لا mo xam asako commerce la mo xam lu meuna don lu alal nga war ke genné sunu borom néna boko genné ba nopi ci fi nek rasulullah wala jaman rasulullah nala ñaanal wa salli alayhim in salawatika sakanu lahum wallahu samii'un alim nga len ñaanal ndax sa ñaan amna barke ci ñom te yalla mbokk mi ku bëgg am texe adina ak alakhirah gennel asaka ci sa alal gis nga suratul mu'minun yalla daf ko tambali way bu yeme muni qad aflaha al mu'minun taxena yalla kat mo taxé muni du julit yop la wax de moy ñi nga xamé ni bu ñuy julli ci seen bir julli daanu ci ragal yalla kana ka ñettel moy ki nga xamé ni luy tiaxaan luy mumbay won naka gannaaw de moyu naka walladina hum anil lagh mu'ridun bi ka ñettel kan la kana ka ñettel walladina hum lizakati fa'ilun fa'il kon alal jëfle ndax dafa tak ci xol yalla ni nanu ko genné joxé ko والذين هم للزكاة فاعلون نانا كيب كو خامي ني باغا ديم اجانا نك اسك امنا امبورطانس لي ما تاخا جوك يي سي توب صاح باخنا لول نو خانكا وايي اسك بي ما تاخا جوك فلا يام دابا ملنا يالا داف نو داف لو اكزام دافا غنو صاح مو وني ريزلتا يي ني ني نو اتمي خامغا ابروف يي موم لا نو اندي با نوبي با نو داف كا نو سيت ناخ داف نان كي ولا ديت wa yalla fi dama teb rek ni qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un ni ko yalla ñan no atmi mu ni ki julli ta ragal yalla ñan no atmi mu ni ki nga xamé ni dem ci tiaxan di tiaxan ñan no atmi mu ni ki genn asaka mo ñettel kan no atmi walladhina hum li furujihim hafiduna illa ala azwajihim lo am importance bop moy teye sa bop ñongal sa bop ba waxtu sey jot nga sey wala nga denc soxna kon mom minu binda nonu xamni am nañu banex faaw wutal solution moy nga tak jabar ba nga am jëkkeer kon bu boba yalla tejul buti bi watax mu ni nga xamé ni du no wattu sen pay ba du no xam kenn ku dul sen jëkkeer wala du no xam kenn ku dul sen jabar neena ñooñu ëlëk aljana rek firdausi nak aljana je gëna kawé fa lu jëm juromel bi moy kan walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un lu dafa ci jamono moy ni nga xamé ni bo amé ci ñom confiance am ci ñom koluté nu sam la nga len jox ak jëf bo ñëwé faw
lanka denkon da am lola ca nakati to kolis da wa am solo walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un yalla fonk gi mu fonk julli mu delu ci wat ni julli batay ñi nga xamene du kay topato walladhina hum ala salawatihim yuhafizun muni topato julli bala mo ñew nga japp la bu tahara la bu toj ak la bu sobe yep nga set ci wetch bala julli du ñew fekk yow pare nga julli ngay nek yalla neena ñoñu ñoo tax sallam dafa am ñaan gu mu def ñaan gi moy lan moy dafa wax ni اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا وردنا صلى الله عليه وسلم آية بمواتي دفا نيان يالا يانا غنو دولي تبني واني يانا غنو ترال تبني تددل يانا غنو جوخ تبني خاني yalla nga nu may yalla nga nu geureum lo te nga geureum nu bu ko ma se wax lol lay def bu ko defé alal jinu yalla jox denkané la du lu nu mom motax yalla nila wa atuhum min malillahi alladhi ataakum alal di len yalla jox genn len ci ngeen joxe ci mu waxat ci suratul hadid fal ladina amanu minkum wa anfaqu lahum اجر كبير مو خات بنن ايه في القران سوره ال عمران لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون من لن امك مباخ من لن اك مك تي مباخ باتا نين ген لن تي لا نين غنا سوب جوخيكو واخول نغي جيل سا علال ييب بوب غلا جوخيكو واي ген سي غا جوخيكو موتاخ علال بوك نا تي لي غنا غاو ييب دوما ادم aljana sunu borom neena ci alquran alal jojju nga ma jox bul dafali dama la kay fertifier dama la ka sakanal dama la kay dajalel bu nga xamé ni bo ñëwé fekk lu ëpp lolu mu dal di ka ful fulandike ndegam bank yi nga xamé ni bo fa denti alal ñu la am nga ci ay bénéfice am nga ci ay nangam masek bu yalla nak masalul ladina ينفقون أموالهم في سبيل الله والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم سونو بارام نينا نيغا خاماني دي نوي جوخي سن علال تي يونو يالا ميغي مل نك كو جيل بن بيب دافكا تي بير سوف يالا نينا دا تي ام جوروم نياري غوب غو نك دا ام تيميري بيب لولو تي ميسال رك يالا بي مون واخا تاي ياو اك في سا خيل تولو nonu lay waxante yow muni nak yalla moy ful lu ka neex te yalla moy aji yaatu yalla moy aji xam serigne bi alquran waxna fa sawin joxin sarax in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fa huwa khayrun lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir sunu borom neena bu ngeen ke feñale diko joxe ah baxna fa ni'ma hiya way bu ngeen ke dencé joxe ke discrètement ke xam neena nak ah bobu mo gën nak bobu mo gën be baxna way bi moko gën bo defé non nak lo ci am yalla neena ma faral la say ñawteef yépp bam set lolu jarna genné sa alal yalla tagge wat ñeneen ci alquran alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun mune amna ga yo xamé ni du ñuy joxe sen alal guddé ak becc ak neub ak lu feñ neena ñoñu bu ëllëgé du ñu tit mukk ñoñu bu ëllëgé du ñu jaq mukk kon nak mbokk yi genn asaka mango ay ci wacc ken xamul ñaata la lu ngeen genn ci alal joxe ko lu mu meuna doon bul ka xeb neena bu ëllëgé dama la kay wutal wala ci saasi sax ko wa yukhlifuhu wa huwa khayrur rasiqin kon nak alal boko teyé joxe ko ñanga wara jox ci buntu ya mu wara dem yalla fay la
boko dencé nak amna lu muy jëñ boko dencé amna lu lay def muni wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khayran lahum nana bu len defani ñi nay ba baña genn alal dimbali miskini dimbali fuqara fuqara yi dimbali sen mbokk yi nga xamé ni ñoy sen ay jégañalé te son ngay jël alal diko jox ñanen ene lolu baxul nena ñi nga xamé ni du ñuy nay ci sen alal bu defal ñu ci lolu dé wala ñu yakkat ni lolu moy sen yiw ay la pour ñom balu wa sharul lahu bu allegé alal joju da naka jël takal la ka mu nek chenu safara ci sa los mbag kenn ki ci nday jor kenn ki ci chamoy su fekke ni da nga joxe sa alal ngir yalla dimbali miskin mu ñaanal la ni allahumma a'ti munfiqan khalafan yalla ki jël alalam joxe yan nang ko wutal lu gën ni mu joxe bo tey alal gi nak ban ko joxe banen malaika bi ni allahumma a'ti mumsikan talafan yalla ki tey alal gi ban ko joxe yan alalam yaq li gën banki dik reunk ci société yi dunu genn dara neena wal ladina yaknisuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim kan yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa wuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun sunu borom neena gaay nga xamé ni du nuy reunk or ak khalis gis nga alal gi lu mu bare bo ci chomp di ci joxe rek da fi dess wala yunfiqunaha tadun ci dépasse ci yoon yalla yalla ne na nga ma len begelal waxu yalla nak ni muy waxe lun lay begelé lu neex dedet bi azabin alim ci mbugal gu tag metti kagn yawma yuhma 'alayha bunu jele alal joju ba tank bu mu tak xam nuñ kay def dilaka riix dilaka ñaas fi neeri jahannama ci safara jahannama dilaka ñaas ci fan ci sen kanam ci fan ji wo fatukwa biha jibahum wa junubuhum ci sen walli dilen ke ñaas wa wuhuruhum ak sen diggu gannaaw dilen li ngeen dencion mos len li ngeen dencion kon mbokk mi nanu xamni asaka mburum koor jotna asaka mburum koor nak yenen tibi sallallahu alaihi wasallam moko sunnal kep ko xamé ni wor nga am nga ay recc recc yo def ci bir koor gi yenen tibi nak neena li dindi recc recc yoy le moy genné asaka mburum koor kep ko xamé ni wor nga ba nopi ak sa njabot nga ngay dundal nga yor sen dundu yor len في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص.